نبيل. Yalla mo la falku mu
دو ياي بروم فران كوبوري امتال رسول دو خاران سواي دي نيه وايو كنن نون نيه نيه تاني نيه چي دين كن موي سمام لمامو كوباندوي كن موي سمام بناي سارو ولاي يونن بجور يونن دانا ام وايو يومبول نياري جنت يو فن شباي بو اندك دوم سيين خمول سمايل كدي يوحيو سماي محمد سمام يا حبيب الله محمد سمام يا حبيب جبريل سمام يا مفتح مكة سما خير الدين سمام نور الدين سمام منى النور سمام منى الكفار سمام يا مقتل ابو جهل سمام صفاء الناس رسول الناس يا بدر امام لما يمشي سنتاي وما ديت موي واجب غير سرغل امامنا نختوي موي تبور بنا يتخنو عم توكيد كزوهو إخواننا قاين فاطمة بان وي لوي نينا الله وككوي ويتل يالمي بور ويتل لساسوني ننجي فرلو كي ويتل برام دون بربنا قاين فاطمة نينا الله هو الخير جليل هو الخير فلا سنة دون تاتي ولا نوم ربنا كم سلشيخ مكلا إمام عبدالله نينا سجن نولاوي نختنا باخياتو تنخم لدو سجار بنيخت نقر يايته ويتلني التراتنا شيخ مكلا إمام باي عبدالله توقو نيو تلتجين دكتور خمال لين كتاب علي قرآنك أديس جفجي سيدم برنا أدونا كسف باي قدو لين نينيو مغلقو شيخ مكداري كامرين يافو سمفدار دمال تارو يافو سمفدار دمال جيجا وي شيخ مكة سمفدار دمال تنجيج شيخ مكة سمفدار وين دنيو دكار شيخ مكة سمفدار ماما دولاي كبنين داري كامرين تارو يلمل جيجا وي دكار يوم تنجيج ريرو وان يون لنجي توب ربنا شيخ مكة سمعي مي جواري برنا ممري وقو من دي لجل بينا بواي لبتك منان بدون تيدا غي جاي نجي موي دون دغان لين كنيا نال كاين دفاق ما ام غنيل جوار لي دي خم خم موي جير كرابنا نوي باي عبد الله او بكلمات الله تمات من شر ما خلق نوي باي عبد الله ابن عيسى رولاي عيسى رولاي ابن امام الله
ما ملا إمامي كل إمامي إمامي الحرمين جواي نخوي يا تاو سيف جليل خيخ مديني سمام الإمام جلو عبد الله مومات الإسلام من جيسان العالم بجانب النار كم قبرهم خفار باي عبدالعاي باي عبدالعاي باي عبدالعاي فرم يبدار نقبتات بانيات سر يبدوي كما خمتي ما ويلا يا دان yow day nour nu bawoti maxsusun li bay ci kumo sa bay yonen sa mam yonen mané nour nu bawoti maxsusun li bay ci kum fadlun min allahi wa jal mansur bay abdullah jarna fi fiatnalen moy domi rou yaay mu ñewul di wote l'islam abdullah yalna burlaw jox lam dam ci fo mana jëm barke ñi ñaan nak ci katunu yalla ñepp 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 tok micro bu serigne bi sang bi serigne aliou mbake mi nga xamne moy cheikh mbake moy serigne aliou mbake ñew na legi and ak sa xarit bu teddi cheikh kan Maritalia ñoy yone fukki kamil pour dara ji serigne bi ministre mbagne ndjay dafa nek bitim rew waye soxnam la jël nako na ñew togal ko fi mi ngi ni tok yalla yalla sama borom ba fayal ba demé gëni ministre ñu koy gëreum diko sant bismillah bismillah rahman rahim Alhamdulillah Al-Wahid As-Samad Al-Ladhi Lam yalid wa lam yulad Wa lam yakun lahu kufuwan ahad والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام
ju teddi den di nuyu en ziyah di ñaan ci yalla jotaay bi yalla nako yalla boole ci jotaay mu nangu xana ngeen bal ndax xata yu waxtu yi ma teunk du yoy di fedd li wat mu yob sangam sayyidina bay abdullah yalna fi yag taw wer nuyo nak dafa eumb mbolen kuy khalifa ci rew mi ndax fu kenn nek ñepp la fa nek nuyo mit yobale jabotam gep ma tudon len ci suba fatte won ci sunu baye sunu imam sunu kharit sunu baye muhammadu muhtar sama mam baye yalla nako yalla defal jam di jël nuyo yoy nak diko tek ci loxo sunu wayjur baye muhammadu lay sek mi nga xamni mo yor baatu khalifa bi fi tarafatal ko lol yag liggeyal gi di nuyo bobu rogalat ba eksi ci suñu imam yu bax yi imam pap imam jall obar lay ak ñi sekk jakk ci ñep nuyo bobu rogalat dem ci magi penc nit bayma lo mi nga xamni moy chef de quartier bi ñu tek ci loxo di ñaanal penc mi yalla na ngeen baama di nuyo mbollem ku bass bi tim ak kuy deg suñu kat di beral nuyo dar yeb di ko tek ci loxo soxna walima ta mbay mi nga xamni moy presidentu dar yeb waye ma defal khas ñi nga xamni tay ñoo ayé ñi selilu Dakar jere jeen jëf ku gis ni rek xamni yene mu ngi ci di tek nuyo bobu nak ci loxo antalay mi nga xamni moy sen president jere jeuf tare ji waye jere jeuf antalay ant yalla la yalla gëna kawel yalla la yalla barkel mal yalla ko gën lepp te yaangi ci yoon bi li ñu lay sédel moy jëmmal ju bëgg ndam rek la bëgg énergie yépp dafa koy joxe ngir dara ji am ndam kon nak señ jitt lay yalla la yalla barkel di bëral ñu yoon nak seydou gey sunu ministre jere jeuf ci taxaway bi mbokk nga mbokk dekkale nga ñu bokk lepp nga taxaw nak ci gox bi am fi yene sa yene bobu yalla nak yalla motal waye nak ngeen balma manuy sunu wayjur aji ndey job no su ko de sunu yaay jere jeuf yalla la yalla fay la ci dess nak man momuma bis bi may meuna ndoy moko mom sunu ministre maymuna way yalla nga téré damay wax ni ku yik avion sa bëgg bëgg moy mu dal way lay mu muxtar yeen bi la yalla yeen yalla nga téré xam nga lumay xamal kumay dëpp ñun duñu ay politiciens ayo duñ ay politiciens way yow cieur bi nga yom sunu cieur ndax borom mi def latna ngir liggé la nga don sunu mbokk kon cieur bi ñu nak yow ko bokk in sa kanam ci sa ginnaw ci kanam
man day man na jëlal diiné ji yépp ak képp ku baax katam ci yow di la wax ni ñun ñepp ñu ngi ci sa ginnaw ndax limu gëm moy yow yalla sutural na la sel nga dal nga to loy def yalla tax comme ko loy def yalla tax ko yalla ñor nak dina andak yow kon nak ñu lay fédélé suñu kolëré diko saxal di la ñaanal nak di la wax ni ku ñu ñaan du xamoo ko ni ñaan amul xamol yo xew dina ci jappé suñu benn wayju dafa fédal wayju ci docteur wax ak ñu ki nangami wéss ni yalla ko ñu yalla bolé da ñu waxtaan ak mom mu ñu ñëkke jox baba def na yoon ñu auto ñu jël taxi dañu jëntar mu yeur kursum rek am benen taxi buñu heurté ba mi ngi nan waw xana ki dafa dof taxaw ci sunu kanam mu ni jappal leer numéro auto numéro auto bi nek tan la sama borom mo xaral lim bi la sama borom ko ñaanal fu ngay jox dem ci ba paré na jëkënte la yalla jëkënte la ta man jitu na leen ba may na sa way jojju dal way jur wo ba fi may wax ak yeen mo ngi fi yalla na fi yagatam kon ku ni ñaan amul xamoli xew maymuna way yalla nga téré dila yobante ci président ngeureum ak ciant waxal na ñun day amuñu luddul diiné ji ak réew mi fekk mu nga ci yoon rek ñu ngi ak mom yalla nako yalla jappalé ah mbokk yi di leen wax ni ma ngi andak sama rak sama xarit sayyidina idriss andak sama mag bay sayyidi sah ay andak sama mam abdoulaye kebe moy ku bax andak kilife yeb nak yalla dogal nak jëmma jo xamne kuko gis gisma kuko tuddu tuddu ma kuma tuddu tuddu ko moy serigne aliou mbake mu gaynde fatma borom nas sama dom tay daf na ci ku yeb nak luñ doon xol ci wayjurum boko ne jakk rek gis ko ci mom jere jeuf seigne aliou yalla la yalla barkel and ak sama xarit cheikh kan ak modou mbam yalla leen yalla fay la ca dess nak ma nga nuyu ñi fi tok ñet waxtu yi dafa gatt di ziar sunu meeru dekk mam amadou sam mom luma nekk rek ma nga ca buma don dem ba casamance nga xamne casamance rek la ra casamance rek la ragal xamna ni sax gaay yaangi nan masal nun gi casamance xam samay dal la fas lolou mo tax waaw ban at la won 90 ba legui dem ak gambi sax jegetuma ah buñu beugé mu faju nañ tati ki ci yox yalla sédé lolou dinañ ci wax bu sobe yalla mam amadou jeureujeuf yalla la yalla fay ma beug ko fi tok ma ngi lay ñaan li rawate na yeen daara ta def na ni ndigal jeuf rek mo ci am so maymuna dafa wax legui ni dafa jog bay ñew président téléphoné xam nga ni du nang mukk ku interrompt téléphone ku filé deugul wala sey dama ne ko ko la ñor do bëgg sa digën tax ja ku serigne abdoulaye yottu won téléphone di la wo dama wax ni do nang mukk ku la dox fek aglo deugul wala dédé wa kuy téléphoné tek yalla nak lula wa ndax war nañ la dog mbeug
bu kenn ciuk lay ni muftar may 40 minutes ma bamassal bu ngeen wéré jog rek den xamna waxo togal waye nak waxuma ngeen yobbu kalpa yi ci kalpa yi bu mu del waye teel len mako rek mablay tay den andil am solo bo am solo ndax ku fi to ku ne akuy yor bekkel di noy do doomu adama amnu lo bëgg lo xamni nga am ku bëgg nga ko nga ñakk ko bëgg xam ngeen moy lan di bekk fo mëna tok tuba tuddi ko bonheur asada waaw ndax li ñu tuddi bonheur ndax nit ñi comprendre nañ ko batu bi laaj bi moy ndax alal mo koy joxe ndax siiw mo koy joxe ndax amon projet réussir ci mo koy joxe ndax di retane fo tollu mo koy joxe wala ngay muñ mo koy joxe wala deep bonheur problème xol la li jappi parce que fiñ koy am ci ñun bi ñu japp nakar ta ñu ñu yok dafa ci am ño xamanteni la leen lay jox lu ndaw la la leen koy xagn lu ndaw la amna ko xam su assurer défense su ba rek amna bonheur amna ko xamne su wacce bañu tekkal ko añ mu añ nan kaasu atayam on jabot ak amna bonne am ko xam bu ye aju nit amna bonne contane amna ko xamne xolal bu rombon gis gum mu tey ci loxo bi ngir jallale ko rek contane waye gis ngeen bonne ci bopam deug deug bonne muy mbeg mu tudda ada la ci am solo moy sa'adatu darayn waye sa'adatu darayn bobu la wax mbeg ci mu sax mom mbeg ci mu sax mom dafa am lu koy jox nit pour nga mën ka am fo sa xel dal pour nga mën ka am fo sa xol dal pour nga mën ka am fo sa bekken dal nga mëna orienter sa bekken ke ci yoon bi nga xamni mom la yalla tracé mais yow bi nga tracel sa bop bo ci jaré do am bonheur xam nga lutax parce que setto ci al-akhirah te yalla bi mu la tracé dafa lay bax ci aduna baxal la al-akhirah ala bi zikrillah tatma'innul qulub mbok nit kessé du wé parce que man lo sa bop tara kon sunu relation pour gui abdou yalla da kay lal su ko yalla lalé di nga djubou yalla di nga djubou sa bop di nga djubou nit ñi waye bu ko yalla lal do djubou sa bop parce que djubou te ko ñu yalla do sa bop do djubou mbokk yi li nak mo ma pousser pour ma inviter len wo len ci ben lu teranga bo xamni lu jeex lima len éviter bo demi ci suru hajj nang ko noté ci aya 34-35 fi la bëgg waxtaan ak yow ñu talal lo xey ñaan talu gatt len inshallah mbokk yi bismillahir rahmanir rahim wa li kulli umma ja'alna mansaka ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلم وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم